Salam, salam, salam. Namul hanin kal kondo nyami ngal nyantalu nalako famo le keta. Bari, famo keta. Emen volum. Baral kana me lo kombor dal de mombori, mi janne me la moyro la. Ay way sam. Suma way diga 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 kula ne Gambia nehut. No, amul mega bay bu doy. Gambi, gambi, gambi. Man lolu man Figo mok news, mun nako wat billahi Gambia dafa ne. Gambi. Why man lima gina jahal way yen ñun suñ goola bi yen mënu len ko baye mu pilé no Gambia moné lay lendia ah man de su fekke ne mënu len baye goola bi mu pilé lolu mënu ma ci dara de way bu len faté ne goola bi gaye la santa de gaye la santa yene nge dega bu len may yapp ndax man xamna ne Gambia tay mom fo duga rek gis ves fo xelat ci lewmi ni ñangé daw di jënd ji ves tay alpha man lolu moma jaaxal te man Figo man defna lu nekk mënuma am ves sorry wax dega yalla te kuko gis xamne ves bi mu ngey jaar ñep ñu ngey jënd ves ci Gambia ci gaju magat ji sa ñu ngey outil ay ves di sol mu ne Lay. No, Harlen. Abata rek boy bi dañ ko wara door ba mu dé. Way Harlen. Alpha nga né? Ciaga ju magat ji sa ñu ngey outil ay ves di sol. Wax diga yalla Alpha mom lu mu wax ni su féké mom non la démé. No, bi mom jaaxal na ma. Waaw, lool nak moma ci gëna foni lo ciaga ju magat ji ciaga ju ndaw ji ñep ñu ngey jënd ji ves. Hey! No, sa way diga bi dañ ko jaay. Ndax Gambia nga muna gis kuy dof dof lu depuis suba ben gon goudi bi munela yo dem lo nga luta tahawlo sa no somebody trayer rek munan la sa ngon da fon la sur wa ko le fon toli ta fon somebody ndengo lon ne way yen suñ goola bi yen munu len ko bay yene nge start gay life mata du gëna fele jara bu len may yab ge man lima gëna jaaxal hana Baboucarr gay mom ñemena wat ne mom amut jaaxa gi ngeen ko ki moy ciapem bi bay leen ko jaahi gambia lu seen problème lay leen dia ay xalé jigeeni yentam yen dal ni rek parce que legi xalé jigeeni seen bop bu guñu goor go xamne célibataire la waye bes bo amé jabar ñu top la ngane ma de wara diko yow ya wax li ah kon jawara diko yow man suma la dege moy kon xalé jigeeni da ni rek dinañ la top ndax ñom ci seen bop buguñu luñ amé lu jambor lañ lañ bëgg ah ay way yentam def len seen bop ay ndox ma deg ngeen man Figo mané mi Figo yen dal do len dem te bugu len kuy dem ay way bay len boy bi ah wali tamit dina doy war de walegi do len sey do len bay nit ñi sey wali tamit yenne nato la de ah way li nak mo raw natou way bu len faté né boy bi gay la santa dé ku nek di bind gay amala la bu len ñu yab dé ngén bana dal kon Gambia dal ni rek la nara démé ni rek kon Gambia dal ni rek wa dëkk bi dal amul loi lu way né def rek dëkk bi mom warna am loi ni rek that is nonsense absolutely nonsense ko de toña mo ñanta jibé la bakélé a be nonsense absolute nonsense deka bi mom fokk ñu tek loi te loi bu tang gir lañuy tek loi bi nak amul nan dur sa loi bi mom fokk ñu tek ko e wayu Gambia a dekk bi nak war nañ ko def loi nak war nañ ko def loi bu tang sa bu tang jir pour ñi nga xamne dañ am jëkkeer way yow jeexna adama boroy pare dalé nafik yalo moti ako ñaadi nafik yalo moti ge sa way luma wax du dega lolu moy dega alpha kon yow d'accord nga yow be pare lolu moy dega ndax tay nak man ma len di jox secret bi soy out khalis amna lo xamne ni soko jitalé do am khalis lay len dia deglu len ma bu baax de nañ du wasi football bi nak soy football amna lo xamne soko jitalé yay nek ndare ndax yow sa bop so jele sa time nga tok halat mota ñun suñ footballer ci Gambia yi do len dégg ci first division ci mukk so len dégg ci premiership sa dafa nek ak une shot duration nga déggalen ñu né relégué na lay len dia wala sax nga dégga ñu né la wala jaay nañ ko même volume su féké sa jaay bi la
bobu baxna wala sa nga dega ñune la wala nga dega ñune sa leble nañ ko wala nga dega ñune sa leble nañ ko ge te gis nga janga bi tamé non la dé sa way janga yi tamine so nekké di janga do téla tidda te gis nga su féké né ñaka téla tidda rek la wa yow dal pati buñ né téng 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 pati buñ téga ya koy tass nga né di nga jël force las rek lolu mom jarul sax outal le ma ñaan ndax yow war nga xam sa place ndare rek las rek yaay enu classe bi ak tabuli classe ñeta yoy ñoo em Instant money transfer, dunia garubela, Allah dahanata. Instant money transfer. La kodo dunne kodo ti, ya biti ni kaele, dunia garubela, kujule la nayata. Eka tumpo koina, banko garubela, la sabi sode sonayata, dolle sutrata. Ando fane tariata, ya hebe jintulala, UK ni Ireland, Europe kata Africa, aning America. Ninko nyontena, amanko kumakensongo damati. Dukare alin na kumo sedea alfangolie. Yaye Instant Services, kodikio aning kodita, sonaya, lanaya, aning taria kono. Go, janam yaye diba? Yes, in less than 1 minute, ganna kodo soto, mbulo kono. Wow, thank you. Thank you. Yaye lanayata, instant money transfer. No, suma gay, nenyana skopion biwaye, gay def nan ligay buba. Wow, nenyana gay. Nyun nyep lan len nyunyan. Nyunyana national team bi. Jambar ngen. Esti dua kenge way ga kol sorong wanna sikati kadaka wanna sikati nasta washabirati shabaha fashabiati shabaha walmudabbirati amra yawma tarjifu ra